حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يا لمن قلني فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal cloche notification boobu nga bës abonné bi laal cloche notification boobu xam ne moo ñu may doole. man ittazara ilayhi axuuhu falam yaqbal usrahu ki mbokkam balu ki mbokkam tooñoon balu ko mu bañ nangu ne du ko baal kooku moo gën a bon Firawna gën a bon Iblis. wa qaala Husayn ibn Ali sayyidina Husaynu naan law satamani ahadun fi ihda usnayhi thumma ihtasara fil ukhra la qabiltu sayyidina Husaynu ne bu fekkoon nit dafa taxaw tolloog man wax ma wax ju jagari ci sama ndopp dem ci benn ba ca def ne ma baal ma ne boo mooy mu baal ko li yëfi jege ak jege mu baal ko waxtu bu jot na yaakaar naa de waaye nabi sallallahu alayhi wa sallam man jaaloo axu mutamassilan ay mutasiran fa yaqbal usrahu muy xan kaana aw mubtilaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mbokkam dem ci moom da ko balu na ko nangul ngantam na ko baal moo xam nag balu googale borom dëggal woon na wala dëggal doon moom daal gannaaw dikkal ne baal ma na ko ne baal naa la feen lam yefan lam yarid alal awli ne bu fekkee nangut koy baal de mu du rootal ci déegam bëri yéen yàlla musal ci loolu wa qaala saa'ib aqbil ma'aasira man yaatika mutasira in barra indaka fi ma xaala aw fajara aqbil ma'aasira man yaatika mutasira in barra indaka fi ma xaala aw fajara faqad ataaka man yurdika saahiruhu wa qad ajallaka man yahtika mustatira nee nangulal sa mbokk ngantam loo xam ne dal na ko ba tax muy lay balu lu mu la def nga xam ne jagut mu dikk dal ko balu moo xam nag wax na dëgg waaye wala wax dëgg yow nangul ko rek ba ñu hitoo julli boog julli de fi nekk moom waxtu bu jote daal la ilaha illallah Allahu akbar nga nangu ngant la nangoo jéggale ñu motli tuuti rek ñe alhamdulillah ñan dañu téere bi Ihya Ulumuddin bi amal Xasaali yi def ko ñu ne jëri Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne idaa ba'atha Allahu al-xalaa'iqa yawma al-qiyaama naadaa munaadin tahtal arsi salaasa marraat ñee bi yàlla dekkalee bindee fi bis pénc aji xoote dana xoote ca roon araf ñetti yoon la mooy wax nag yaa masaral muwahhidiin inna Allaaha qad afaa ankum falyafu ba'dukum an ba'd yéen ñi xam ne ñu jégg yàlla ngeen ni ngeen jéggalante ñenn ci yéen nañu jéggal la leen ñenn ñi def loolu lañ wax ñu ñetti yoon ñoo boobu ci téere bi moom Nusarul Majaalis loolu ngi fa ne maanaam anal mawaddata wal uxuwata wa siyaara sababu taalluf
cofeel ak bokkoo ak siyaare xante bala nga ne siyaare rek ne sabab lu ci bennoo wa taalufu sababul quwwati bennoo sabab lu ci am kattan wal quwwatu sababu taqwa kattan sabab lu ci ragal yàlla wa taqwa hisnul mani wa rubnul tadid daa yëg noonu day watu naa du raxay watu njool maxaasit ne taqwa tata la joo xam ne ju dëgër la ci la ñu mucc ci toroxte ci la ñu amee ay xemantiif ci la ñu amee faju xaajo ci taqwa yéen ko yàlla boole defal waxam man laa taala ala qawmin wa sakara nimatan alayhim bi an jamaa qulubahum ala safa wa radda ba'da al-furqati ila al-ulfati wal ixaa ni yàlla ñaax na aw nit fàttali leen xiwalam gum leen xiwal te mooy boole seeni xol yi seen lool wuute nañ démb waaye nag delloo na leen ba léegi ñu bennoo de sàmm ak bokk seen diggante mooy lam ne waskura ni'matallahi alaykum wa iz kuntum a'daa'an fa allafa bayna quluubikum fa asbahatum bi ni'matihi ixwaanan ay mutahaabbiina mujtami'iina ala al-uxuwwati fillahi mutaraahimiina mutanaasiriina muttafiqiina ala kalimati al-haqq fa asbahatum bi ni'matihi ixwaanan ay mutahaabbiina damay soppante mujtami'iina damay daje ala al-uxuwwati ci bokkoo fillahi ci yàlla mutarahimiina damay yërëmante kenn koy da yërëm morom ma de mutanaasiina damay laafente biit muttafiqee damay dajee ala kalima dàq ci wax dëgg yooyu la yàlla ñoom doon fàttali xiwal ba mu doon xiwal ne loolu la wax waaw nangu ngaan daal baax na dama ko nangu leen bëgg ko la ko nangu leen la bu ci nangu leen ngaan itam ëllëg bu ci bëgg koo ko nangul la waaw ba ñu jéem ci lañ man bokk liñ see wax du bëri ndax wax nañ ko fi ay yoon waaye li ma waxoon rek ba sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin mooy ñaari wayjut wala wayjut rek mooy wayjut mais ku mooy ñaari wayjutam du gis mbégte ci doomam de man azaa waalidayhi lam yara surran min waladi du am lu ko neex ci doomam de wa man lam yasir fil umuuri lam yasil ilaa haajati ku du diisoo ndax boppam rek xaajum du fayu de boo nag mi nga xam ne diisoo dañu ko sant kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo gën ci bindeef fépp ci xel ci yëpp ngëneel rek loo mën a wax rek moo ci gën ñëpp ndax innaka la ala xuluqin aziim xam ne loolu yàlla digal na ko diisoo de wa saawirhum fil amri fa izaa azamta fa tawakkal ala Allah saa bay wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na leen diisu sax ci mbir néegam ñu biir néegi boppam bi sax boo ñun ñu xam ne ñun ñoo xam nañ ne dañoo yées xam nañ ne ban waruñoo ñàkk a diis ba de def ci suñuy bëgg-bëgg kese duñ diisu kenn buñ ko def da juum rek de ay mbir yu ñaxu da daal ci suñu kaw te duñ ca ban dara diisoo daal te xel nangu na ko it de lool sax mais maa tasaabara xawmun xattu illaa hudu ila arsali umurihim xamut aw nit ñoo xam ne moos dañ di diisoo seen biig te biir na moos yàlla daa leen deen di ci la gën ci ñoom ñuy diisoo waaw la gën ci ñoom rek leen yàlla joxale waykat ba ne axrim bi ra'yika ra'ya xayrika wastasir
فالحق لا يخفى على اثنين أخر برأيك رأي خيرك واستثر فالحق لا يخفى على اثنين ne doon lënkale sa xilaat ak xilaatam keneen waaye bal doole sa xilaat rek ñaari buñ séqee kii gis day xam bi ci gën a jub mu bëgg ko misaal nag ñu wutal seetu benn ab seetu boo defee saxar kanam rek la laaloon boo defee nii seetu nag for benn nga def yi da nga gis saxar kanam gis sa doq fal mar u mbir aatum turihi wa yaraa xafaahu bi jëne mbir aatey ni waaw istisaara ngoogu de mu daarante mu ne ba ma dem ñu daari elewo saaba nastatu ay ti ku dul mu daarante ku dul naxante ak njabootam ne kooku de dundam du neex lu mu bëgg a def rek def ko fu mu bëgg a jaar njaboot day jaar du seet benn maslaa ne kooku dundam du neex dund bu naqar lay dund mu daarante mooy naxante béykat benn na xad kaana lii kansu sabrin faftaxat fi ila infaaqihi fi mudaaraatin bihi fa fani ne moom di dafa amoon mànga fii na muñ waaye nag xaar yoon ko ci muy fay domp da joxe rek yëgul dara ndeke mànga ba jeex na waaye ñun nañ da mudaaraat da mën na ko mu jeex gi moom gënul qad kaana li kansu sabrin faftaxartu ila infaaqihi fi mudaaraatin bihi fa fani waaw saabi nejeeni ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam wax ne rahimallahu walidan ahana waladahu ala birrihi wéyjit yi ñu jëbaal bu ne doom yi ñu leen wax ci wéyjit yi waaye wéyjit yi tam ñu leen war ci doom yi de Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yal na yàlla yërëm wéyjit yi dimbale doomam ci mu mën koy topp yal na yàlla yërëm wéyjit yi dimbale doomam ci mu mën koo topp waaw mu ne mooy loolu mooy du digal doomam loo xam ne daa ragal ne boo ko digalee du ko def am na leen ci gaañ yu baax ñi loo xam ne daa du digal doomam dara du sant doomam dara li mu soxla daal ab jàmbur laay seet mu toppatoo ko waaye doomam ko xel dayu ko ñu laaj ko nag loolu mu ne dafa ragal ne bu santee doom ji li mu koy bëgg a sant dana def lu ko lam bëgg dana ko moy te bu boobaa mu xëyoon naar yi moom nag du lekk doomam ci naar yi loolu la waxoon boobu itam xanaa nga xam ne jamono bii ñu nekk rek ci lañ toll muy addis bii ñu jàng ko bokk moom la ci waxtu yi ñu toll xam naa moom dugg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu guddi dikkee jékki ba ñu guddi dikk na lëndëm na wala ñu suñu woon sax fokk foo si yaanakum gune yi nañ leen di téye ngoor dikk na wala marax dikk na gune yi nañ leen téye buñ leen wàcc ñuy bëreelu fay na sayaati yaa tan tasi wii na gis waxtu woowu seytaan yi dañoo tasaare fa ida saaba saatu ne léegi fa xalloohum bu ñu jékkee nag ab diir nga xam ne xam man na aw waxtu ñu baleen nag ñoom gune yi waaxale ko al abwaab daleen tëj bunt yi jamaan bu tàngee naa rek ngay wuddi nga dellu tëdd ba ci say bunt yi ubbeeku baaxul de waaxale ko al abwaab waskurullah te nag na ngeen tudd yàlla ba ngeen tey wuddi soo ne seytaan laa yegg soo baaban ma xalaxal ne seytaan du buntu buñ tëj waaw ko xera bokk baag leen daan wax moo tax ma loolu waaye moom mu ni moom dañoo bëgg boo si amul soxla nga takk génn nga doo ko ci mu ubbeeku noonu rek mën na caa dugg lu leer bi
ربي لا إله إلا الله ربي لا